salaamaaleykum ñu ñëwaat su suñu beneen émission waxtaan si xam-xam di am mbégte di dalal fañ doon dalee rek di dalal Serigne Aliou Niang sëñ bi ñu ngi lay nuyu. ñu ngi leen di fay te di leen nuyu di leen siyaar di nuyu ñëpp di siyaar ñëpp wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin bisimilah. sëñ bi tey dañoo bëggoon waxtaanee rek ndomb ubbeeku bi lañ bëggoon tey nga ñëw ci. waaw nomb ubbeeku gi nag dafa bari njariñ lool xam naa dañuy am luñ ci cof rek ndax loo ci wax rek am na loo baax. mag day am na lum ci wax lu am solo. nee na nomb gi képp koo xam ne suñ borom dogal na nga am ko lépp loo xam ne yaa ngi koy yóotu ci wàllum koom-koom wala wàllum alal boo ci jotul rek daa gën ci yow. te nee nañ lépp loo yóotu ba nar ko ñu nar la koo xañ yàlla jox la loo ko gën fab. ci wàllum alal ci misaal tey bu la nit waroon a jox 1 million. mu ciy soxat di ci soxat nit yi jóge fee jox la 1,5 million. moo xam ne sonnoo ca sax dégg nga ñu ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko ñu ne ñàkk jaar na yoonu ndeyjoor yow nga jaar yoonu penku yow jaar nga penku ñàkk jaar saw. ñu ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko lépp loo xam ne mu ngi ubbi doomi aadama dana la jublu te da nga am ak fatxu mu biin moo gën a jafe. mooy nga am ak fatxu boo xam ni dafay ànd ak sell tànge si sa alal mag ñi dañu bind yi ngir jamono bu teewee ndaw ñi bañ a dugg ci yu bañ. da ngay gis ndaw lu dugg ci ab fecc ndaw lu dugg ci am fecc ndaw mu dugg ci sàcc ndaw mu dugg ci yàq ndaw mu dugg ci wax lu du dëgg. ndaw mu dugg ci ab dumóoru mag ñi yooyu lañ doon bañ moo tax ñu bindal ñu kii bàyyi ñu ko fi. mooy Abdurahmaan ibnu Awus. moo ko tuddee ndax nomba gi nee nañ moom la yoroon moo doonoon secret mag ñi nag jël ko bàyyi ko fi mu doon ni nomba gu am solo ndaxte mag ñi bokk nañ ñoom ñëpp ànd ni képp koo xam ne mu ngi sa ndigg nga jëfandikoo juróom-ñaari sangat yi muy ànd ak mu ne da nga ubbeeku sa wërsëg dana yaatu ndax sangat yi am na ci sangatam boo xam ne képp koo xam ne da nga koo yéene ak ñàkk nee nañ bu mu kalaa waaw kooku maa ngi ko jëlee ci mbindu maam Abdoulaye Niass. yàlla na ko yàlla yërëm te yokk leeram ci askanam. amiin defal ko xëy ijaaba fa mu ne. ba noppi yëkkati ko ci kaw wàll yi yëpp. amiin yàlla nañu ko yàlla fayal. mag ñi dañoo baax loolu. ndax lim ñu fi bàyyil nit mënu la koo misaal. te it mag ñi waxaat nañ ci lu am solo. ñu ne nomba gi képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am ko nga jëfandikoo sangat yi muy ànd ak mu ne wàllum wërsëg mu ne bul ci amati xel ñaar mbaa nga am ci lenn loo ciy sikki sàkk ni danga ko bari le lool sax ñu ne képp koo xam ne suñu borom dogal na nga am kii di Abdurahmaan ibnu Awus sa wàllum wërsëg dana toftaloo comme taw na muy toftaloo. ñu ne képp koo xam ne am na ko mu ne sa wàllum am ak nit ñi nañ la jubloo dana ñëw comme nit ñi dugalee ay néew ci biiru armeer. ni néew di ñëwee te saa su nekk nit ñaa ngi dee dem nee na dina ñëwee noonu ñu ne képp koo xam ne dogal ndax day ànd ak jalaalul kaw ni moo gën a jafe ci jalaali liggéey ndaysaan jalaalul kaw ni bi dina am lu ma la ci may. sama benn gone dafaa ñëw ne ma damaa soxla nga abal ma 175 000 ma ne ko man de duma able ndax day yàq diggante waaye nag dina am loo xam ne dinaa la ko may. xaw naa découragé de ba ma ko waxee noonu nit am na loo xam ne bu la ko waxul boo xoolee ci kanam gi rek xam ne kii nii la xalaatee. jalaalul kaw ni day ànd ak si sangat gi moo tax ma lay wax histoire bi ma ne ko lii de dama lay jox secret bi boo ko jëfandikoo nga xëy sub ba ngoon jotuñ la xaalis man ma xàcc waaw ma daal di jël secret bi jëlit mbind mi ma ne ko am na bu ma fi bindi jël ko nga yóbbu. ma daal di ko koy xoojal ci butéel ne ko boo demee nga jëfandikoo ko nee na mu agsi foofu jël mbind meeg yooyu teg ko noonu
moom daal moo toog ba ngoon jël lépp sotti ko ci benn suuf yokku ndox xëy suba muy sangu ay saafaraam ba si yàgg mu ne ma laalaale bu Aliou bi ma joxoon sax daal di koy jël laal ko yàlla di def rek di mu laal saafara si ba mu ko laalee mu toog ba ay boori ngoon moom fàtte na sax ne laaloon na saafara si la ma wax mu ne mu toog ba ay boori ngoon benn client am woo ko bu nekk Italie ne ko man de am na lu ma la dugalal demal nga jël ko ma ngi ci réa bi mu dem ci réa bi ñu génneel ko ba noppi bañ ko génneelee moom ma ngi jàpp ni day agsi sax ndaw si ne ko non dañoo fàtt moom nee na xaalis bi bàyyiwu ci sax xel ni jox nañ ko xaalis comme ay génti ci moom waaw mu agsi ba këram li tax ma jox ko secret bi sëriñ la te it léeg-léeg nit nga jàngal ko ñuy nappee moo gën nga koy may jën mënoon naa ñëw ma lebal ko wala ma yëkkati xaalis may ko dégg nga waaye ma jox ko secret ëllëg bu amee client mu jox ko gënut moo gën fop su ko defee client yi doo dégg kenn ne la léeg-léeg da ngay gis sëriñ muy ñaanalaate tey fàttee ñaanal boppam loolu dafa bari ci sëriñ suñu classe gi moo ñuy dal léeg-léeg dégg nga da ngay ñaanalaate alal tey yow di fàtte sa bopp dégg nga mu jël secret bi jëfandikoo ko ndaw si yónnee ko 300,000 mu retiré ko ba tey bàyyiwul sax xel xam nga ko doon ut 175,000 am 300,000 doo sant bu baax mu jël teg noonu nee na mu xëyaat suba moo ma wax de mu jëlaat sangat gi te sangat gi day ànd fii man moo tax lu ñuy joxe ay ñëg lu nekk lay joxe bàcc siñ tuwaa waaw yéene rek am solo nit boo koy defal na gis la nga koy defal nee na mu jëfandikuwaat sangat gi mu xëy suba ñu dugalal ko 200,000 mu ne nag lii du hasard 240,000 la mu ne lii du hasard am na lu xew waaw moom mu wax ma ne ma xëyaat na laalu sangat gi gisul dara pour bëgg a xam rek mu xëyaat laal ko ñu jox ko 400,000 presque million baa ngi ñëw de moo tax looy jox nit ki na nga ko xam boo ko xamee rek noppal loolu du 900,000 ma ne ko gis nga sangat gi toftaloo ko 7 jours da nga bëggati ñàkk mu tëla gëj na kër ga de gëj na fa lool sax walla mu gisee émission dina reewa tas gëj na fa lool naat sa waay dina waxe sa kane bi du ma ko jàngale kooku loolu mbir mag te jalaal ku koy joxe ci ay rajo ki te léegi nga gàtt fan waaw léegi nga gàtt fan dafa dangereux moom ngay nee nañ bu la ñàkkalee bu la xañee xañ na la doo am waaye bu la mayee may na la waaw may na la ndeysaan paa bi dafa mës a dugg xalwa ci jalaal waaye gis nga rawaan bi ba mu ñëwee dafa leeral néeg bi boole kook nag moom mu sedd dafa am yoo xam ne daal bëgguma daal ñu àgg waaye daal sangat googu day ànd ci Abdourahman ibnu Awus gi dégg nga te sangat googu mën naa ne mooy sangat deuxième sangat gi ci gën a fort waxaguma troisième waxuma quatrième waxuma ba septième bi waaw dégg nga te kooku deuxième place nga ko mën a place seede yàlla ndax yeneen yi nga xam ne moo ci ànd rek seen doole nit mënu la koo misaal wallaahi seen doole nit mënu la koo misaal danga ciy wax rek baax dégg nga Abdourahman ibnu Awus gi nag li ci nekk man tey ji duma ci bëgg sax di sori parce que nit bu mbir di def ay preuve am da nga koy bàyyeeg def li ma doon si waxoon dama sama rakk ji de yéene naa ko waaye ku la respecté wul bu la ëppalee alal dalay yàpp ma ne ko déet uutal ko rek nomba gi moom looloo ci am njëriñ fexeel mu am ko rek bu amee nga am même bu la respecté wul sax amul njëriñ geneen gi si topp nag muy tukku bi tas moom dama koy bàyyee ki mu doon rek kii xam naa sawaay bosam bi fecceeku gaa ko nax ba mu ñëwee ne ma benn kii sama technicien bi dafa yàqu man ma ne ko sawaay yàqu kii saa gënee nga ko de jar naa fonk parce que nombre gu am solal man góor gi ma ko jàngal moo tax natt bu ñëw am na lu ci yàlla misaal góor gi ma ko jàngal dafa am natt bu ma daloon man mii moom ma ngi wax si wàllum agression man mii natt boobu ma daloon góor gi dama dinaa la jox loo xam ne ba korong ngay dugg ci bàmmeel kenn du la ko defati jour boobu buñ ma agressé wul woon góor gi du ma jàngal li ndax xam naa ko bu baax waaye musuma koo nangoo jéem a wax sax mais jour bi ma natt googu dalee ci la ma jàngal lii ba ma koy takk ak tey maa ngi sant bu baax kon jar naa fonk lool dégg nga te képp ku ko takk ku la def liggéey bu bon mu dellu ci kaw yàlla dina la muccal ci accident dina la muccal ci agression
dana la muccal si fitna. te dana la muccal ci lépp loo xam ne ma ngi yàq doomi aadama. même jàngoro yu bon yi sax yàlla dana la ci muccal. dégg nga mooy tëkku bi tas. dafa bëri njariñ yi ci nekk lool ba nit mënu la ko misaal. lu ci waay wax rek am na loo baax. boo xëyee seeral si juróom-ñaari gaaw nga génn mës ngaa gis kaaraange goo xam ni da nga koy takk du tëj sa wërsëg. say buntu wërsëg di ubbeeku lool dégg nga moom nag li koy toj mooy dugal ko ci armeel te it di moytandiku bu baax ki nga xam ne moo koy takk di ànd ak jigéen baaxul. parce que daf koy toj dégg nga loolu daf ciy baax loolu nit ki di ci bàyyi xel dégg nga ndax juróom-ñaari doom yi muy kasahun yaxla sun faxkali mun sikaan makkanun jamoon kalaw dafa jar ñoom ñëpp a garaaw ñoom ñëpp a ñeme xeex moo tax nday jii ni moom dafa jara fonk muy kay fa sa jamakin dégg nga moom dafa jara fonk bu baax kon moom mi lu ñuy def nit lu mu la ci wax nag am na lu mu ci baax dégg nga juwale nag ñëw fi ndax juwale di ko génnee nii rek yow mi koy génn juwale gi xam nga lu ci yéeme da nga koy jox nit mu gént nomba gi mbaa gis nga loolu ci nomba jox ko nit mu gént nomba gi am na koo xam nee na ma bàyyam dana ko kii moom nee na ma bàyyam la gis ba jour bi mu ko takk la bàyyi ji tee nomba gi moo tax mu doon nomb gu yéeme juwale gi dégg nga lu mooy lu nga du màtt rek waaw keneen ki topp mooy akasa bi muy ngóora bi moom fukki fan yi nga koy jëfandikoo boo négee ba fukki fan yi mat ba koro ngay dugg ci bàmmeel nit du la gën a baaxum ngóora dégg nga keneen ki ci topp mooy sangatu njaboot bu 75 mètres moom da nga koy sotti si soo bu mag def ko sa njaboot yëpp di ci sangoo lépp loo xam ne mooy rab liggéey bu bon sa njaboot fu mu tukki ñëw képp ku leen bëgg finnaan ak finna dal ci kaw nit du mën ci ñoom dara dëmm du mën ci ñoom dara yàqkat du mën ci ñoom dara rambaaj du mën ci ñoom dara duñ leen mës a finnaal ba mu sotti te cat du mën ci ñoom dara liggéey bu bon du mën ci ñoom dara am na ñoo xam ne seen njaboot fu mu demee seeni mbokk ñu liggéey leen du xam nga li waa tubaab naan sujet tabou la tudd xaw ma li ko tubaab di wax dañ koy bëgg a wax waaye am na mbokk yoo xam ne bokk ak ñoom laa la wax ak loraange la wallaahi ak loraange la nit day nekk ak ay mbokkam te bëgguñ ay doomam tekki yooyu nag yii da ciy baax nga dañ koy sang te ay bàyyi si biir ndax mbokk mënoo koo dog mënoo koo dog ndax yàllaa ko ràbb kon nag nit ki mënoo bokk ak moom soxoree ko te dafa bëri léegi ci réew mi nañ ko wax te dee dañ koy wax te sax te dund waaw mënoo bokk ak nit soxoree ko kon kii baax na lool si ki nga xam ne say njaboot fu ñu demee rek si yenn budul sa ay wàllu mbokk yooyu kër wujj yaay ak nangam ak nangam fu ñu demee ci nit ñu def leen lu liggéey dee ko sangat sam njaboot 75 000 lañ koy wecci ko bii mooy bu 200 000 bi waaw bii mooy ki nga xam ne njabootam dafa séentu ci ñoom ay kilifa gone yoo xam ne dañoo war a doon ay milliards wala seen baay da leen fee bàyyi ay milliards seen doom baay bëgg leen a liggéey toog ci wala seen nijaay bëgg leen a liggéey toog wala seen rakku paay bëgg leen a liggéey toog ci kii lay jëfandikoo billahi bu leen laalee woy mbay waaw dafa jar a xam waaw dégg nga kiit mooy kaaraage geneen ji moom ña ngi koy booleeg saabu boo xam ne moom lañ sàngee néew ku la liggéey dee bañ na ko ba bu ma koy bind si jaagum néew laay toog làmp du fa tàkk sondee lay tàkk ñu bind ko ba noppi saa yi kaaraange dafa baax de nga bind ko kaani lay ànd ak ñaam bi nga boole ko 45 000 lañ koy wecc ko ñi commandé nag tëkku bi tas dama leen ko ciy joxaale ñi commandé juwale dama leen koy joxaale parce que gis nga fàtt bunt yëpp moo gën kii nag képp ku la liggéey boo xam ne deret da caa këpp moo waral ñu koy liggéey gis nga bii muy sangatu 200 000 bi bëy yi muy ànd ak balaa moo tax liggéeyam metti parce que jamono ji ñuy rendi jamono jooju lañ koy kaase dégg nga moo tax mu doon lu yéeme loolu jara xam dégg nga muy sangat gii dégg nga muy bu 200 000 bi moom sangatu njaboot da nga siy sangat sa njaboot yëpp ba koroog ñuy dugg ci biir suuf yàlla aaral na leen boppam te nit mënul leen dara amul lu muy ànd ak xot sangoo juróom-ñaari fan lu mel ni moom amul bu nekk nit laal ko waaw dégg nga inshallah moom bii garab mooy garabu ndoxum siti gi moom sama bopp a taxoon ma liggéey ko nit ñi di ci jël di ci jëfandikoo kon lu am solo lu am njariñ la daa ndeysaan gore gi la jaañ yal na yàlla barkeel ndax nit woola rek ne la si maa ngi sant fu nekk dem naa ko loolu dafa jar a xam dégg nga siti dafa sonal nit ñi dégg nga kii mooy sàngatu rab bu 60 000 bi waaw moom rab képp a ko tax a jug moom mii tey yéeme na yéeme goo xam ni tey
foo ko defoon si butéel gas ko suul ko ab bërëb rab du fa dugg. dégg nga garab bi tey bu ñu ko toppoon mën nañ fee yàgg émission bi mën naa. xam naa ne beneen émission bi. yal na yàlla barkeel te yokk def sutura ak mucc gu ànd ak mos te fayal ñu mag ñi. amiin amiin jërëjëf mucc ak mos. ba beneen incha allah. adresse moom moo nekk Yàgg Maar wetu fële ca benn baax soo ñëwee ci hôpital Yàgg Maar rek soo laajtee ñu woote si suñu numéro yi nga xam ne moom lañ leen jox si écritel bi muy 78 287 25 44 beneen bi di 77 853 67 95 ku ñu war a ñu jël si la fajal sa soxla di lañ jox rendez-vous si suñu beneen émission waxtaan si xam-xam.